di leen wax ne information en temps réel fii rek ngeen ko mën a amee sans oublier que démb manifestants yi lakk nañ fële nga xam ne mooy kër Matar Ba ancien ministre des sports sans oublier tamit ñoo ngi xamal léegi nii ci suba que ne tamit lakk nañ li nga xam ne mooy oto Cheikh Bara Ndiaye Dolly ak ñeneen ñu lakk donc xam naa ni feek ci kanam dañ leen defal bilan bi pour wax leen ñan ak ñan aussi di wax ne rek tamit presse bi may ñu leen ñu liggéey parce que fu ñu jaar dañ leen di gager et manifestants yi tamit sont en colère contre les organes de presse donc parce que ñëpp nee nañ ñoom ñooy aggraver situation bi donc ñii lañ mën a pour am image dañuy daw di dugg ci ay jàkka et tout ça gis ngeen image yi yéen ñi koy gis noonu gars yi dañuy gaze sax ba muy dugg ci biir jàkka yi ba imam yi sax di am problème pour mën a jiite normalement donc lii métti na te vraiment Sénégal réewu teranga la réewu jàmm la affaire yi warul mën a demee nii waaw war na mën a gën a kii pour man nit mën na manifester wu sans tant que mu taal nit mën na manifester wu génne colère am sans tant que mu yàq ndax li ngay yàq bu ëllëgee waaw ci ngay jëriñoo waat ou bien yaa koy fay donc nañu conscient marche li ñuy marche pacifiquement parce que suma juumul kële di Ousmane Sonko marche pacifique la woote kële di Guy Marius Sagna marche pacifique la woote donc nañu bàyyi xel bu baax a baax ci ñuy def balaa aussi tamit muy ëppi loxo ndax bi ñu lakkee fële nga xam ne mooy kër Matar Ba jot na laalaale benn jàkka ba lakkaale groupe bi fa nekk lakkaale aussi tamit corps bi yaa ba fa nekkoon donc pour man à mon avis mun nañ gën a organiser seen marche def li ñuy def te pour man duñu yàq vraiment sans oublier aussi tamit BRT bi gars yi laal nañ ko carrément xam naa moom lu tax jotuñoo dem ci terre bi moom xam naa courant bi fa nekk tax waaw sûrement loolu moo tax mais BRT bi moom commencé nañ ko yàq waaw te mooy loolu fi mu nekk nii daal xanaa ngeen topp ñu rek fii ci Wendel TV pour plus d'informations. Un acteur politique très pacifique qui était tout simplement de faire une marche pour mobiliser les militants, les sympathisants et pouvoir prendre la parole, on le lui interdit. Donc franchement, c'est du jamais vu. Et nous interpellons le président Macky Sall. Il faut qu'il fasse cesser cela, qu'il fasse arrêter cela. Le Sénégal ne connaît pas cela et qu'il se souvienne de comment il est lui parvenu au pouvoir. Il doit quelque chose aux Sénégalais. Il est en train de trahir le peuple sénégalais. C'est inadmissible. Le Sénégal est méconnaissable. Les hommes politiques sont méconnaissables. Les institutions méconnaissables. Tout simplement par la faute de Macky Sall qui tient absolument à faire son troisième mandat. Nous l'interpellons. Il y va la paix du Sénégal, il y va les investissements, il y va la stabilité, il y va l'avenir du pays. Et le Sénégal est un îlot de paix, un îlot de stabilité. Personne n'a le droit de faire vivre au Sénégal ce qu'il est en train de vivre. Trop, c'est trop. À Macky Sall, un peu de sagesse. Merci. Ah vraiment tey Sénégal moom vraiment di fi xew doy na waar trop tey benn journaliste may ñu ko mu def liggéeyam ñoo ngi nii actuellement ci rond-point JVC ci BRT bi à côté am na sax benn dëj bu fi nekk mais tàng na jër maanaam vraiment lacrymogène ak gaz lacrymogène yi franchement de partout kenn mënul noyyi waaw booy yi nag sonal nañ policiers yi trop te boo yaa ngi génn ci beneen côté bi ful bu rëy am doole moo jógee côté Liberté 6 bi. waaw mbooloo bi takku boo xam ne jéggi na dayoo ñu ngi fii ci rond-point JVC police mooy mënuñu contenir booy yi dañoo bëri macha allah booy dañoo bëri lool waaw ñoo nañ cooki fin la seen siwo lañ yor def ci seen ay xeer yu bëri policiers yi tam yor seen ay gaz lacrymogène jàmmaarloo bi fii ci rond-point JVC metti na lool waaw metti na lool